asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xamante ne bi yéen ñuy safoo ci sunu chaîne internet bi ñu ngi leen di nuyu baax a baax te di leen béggee tey nag di 26 août 2021 ñu ngi fii ci pàkk bu sell bi ñu ngi fii ci pàkk ba nga xamante ne pàkk bu barkeel la ñu ngi fii ci pàkk bi nga xamante ne bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul moo ko joxoon maam Thierno Birahim muy Daara Moxti waaye ñu ngi fii ci sunu ginnaaw nag di bayti fi nga xamante ne bi fi la ñu denc maam Thierno Birahim Mbacké bu nu tuddee 26 août day suñ xel day dem ñun waa Daara Moxti ak bépp jullit ak bépp taalibe ci 26 août 1943 bi nga xamante ne bii indi nañ maam Thierno Birahim fii ci sunu ginnaaw di bayti tey nag ñu koy màggal tey ñu koy fàttaliku tey xel yëpp dem ci maam Thierno Birahim Mbacké looloo tax suñu équipe bi ñu ñëw tey fii ci fi nga xamante ne bii mooy bayti fas yéene leen a indil ay jaar-jaari maam Thierno Birahim Mbacké fas yéene leen indil lenn ci jëfi maam Thierno Birahim yi nga xamante ne bii doon na ko jëf ci yoonu murid bi nga xamee ne maam Thierno Birahim mooy ki Serigne Touba waxoon ne musta wuuteeg man ci waxtu ndam ak ci waxtu magam Ibrahimul lazi lam yufaarix ni laa fii sixarihi wala fii kibari daan ne Ibrahima Faati moom bëgg ma bu doon ab paak la ma xam ne dan ko cee rendi moom maam Thierno Birahim Mbacké te it moom maam Thierno moom la Serigne Touba bàyyee woon lépp bi muy dem ci géej gi mboolem taalibe yi mboolem doom yi mboolem bagage yi lépp maam Thierno Birahim la ko Serigne Touba bàyyee woon ginnaaw bi nga xamante ne bi en 1895 bi Serigne Touba di jógee fële ci Mbacké Bari Jolof dafa jëloon maam Thierno Birahim rakkam ja yéeg ca fas wa jël Serigne Modou Moustapha woo Cheikh Mouhamadou Fadal ne leen dénk naa leen yàlla ak seen baay Thierno ne ko Thierno rikk yoon waa ngi noonu rikk na nga gore rikk na nga muñ rikk na nga am jom daal di dem wàccee maam Thierno Birahim yoon woowu nag lu ne am na ci ba ginnaaw bi mu delsee la maam Thierno Birahim sanc Daara Moxti ci ndigalul Serigne Touba Khadim Rassoul mu wàcce liggéey ci en 1943 26 août fii ci bayti borom Daara Moxti di jëmm joo xamante ni bii lu sëñ Moussa Ka waxoon sëriñ bi ca xarnu ba ni ko billaahi yaa mat la nga doon noo seddu teggi cër bu doon waaye borom Daarul Muxti itam moo mat la mu doon ñun ñii ko yaakaar itam noo seddu teggi cër bu doon. waaye jàmbaar joo xam ne ju marqué yoonu murit la bu ñu waxee jàmbaar ju marqué lislaam mooy taxawaayam ci diine ji ak ni nga xam ne loolu la ko diine jaraloon. mu mel ni bi mu ganee àdduna ci 1863 ba ni mu génne àdduna 1943 1862 wala 1900 ba ci 1943 lépp liggéeyal diine la fi nekk waaye lépp itam ànd ak magam ju baax ci Ahmadou Bamba ci liggéey bi nga xam ne mooy tëral yoonu murit ci loolu la fi nekkee woon. toujours ni koy wax suñuy biiri wax yoonu murit bi muy sosu moom dafa mel ni mook Cheikh Ibrahima Faty ak sëñ Touba ñoom ñaar ñoo ko sos ndax li tax ma ne ñoo ko sos mooy boo xoolee ni mu demee nga xam ne ci njalbeen gi sëriñ bi mu woote yëf yi comprendre ruñ dëgg li muy woote tubaab yi itam nee nañ doo ko fi wootee ceddo yi itam ne ko doo ko fi wootee mbokki sëriñ yi ñàkk comprendre tax ñu ne ko doo ko fi wootee waaye bi nga xam ne dem nañ ba seen pexe jub ba ñu jële fi sëriñ bi itam taal boobu nga xam ne moom la borom daal sëriñ bi taaloon muy sëriñ Touba muy yoonu murit day nekk ci taal boo xam ne dafay door a commencé jàpp rek mooy yoon wi doonagul mag yàggagut bu doon ndaw dañuy wax ne dafa toll ci di nàmp wala di fer waaye nag Cheikh Ibra Faty la bàyyee lépp dem ci géej gi Cheikh Ibra Faty taxawu yoon wi taxaw njaboot gi. te borom daal lépp lu am laq ngërëmu magam moo ko may ndax jamono jii ñu toll nii lépp lu waay yor du ko bëgg. wala nga koy xant wala nga koy wane borom daal la ko ëppale woon fuuf te yëngatuwut ndax bu fekkee mbooloo la borom daaru mooy defoon ñëpp bu dee wërsëg li ko tànn dikkal daawul dikkal kenn bu dee xam-xam ñi faraw mooy jàngal te teewul mu toppoon magam ba làq ngërëm nag day tax takk ay grade. ndax Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké yàlla na sunu borom yokk ay leeram daf daan wax ni jëmm de nit boo koy wër ba jàpp ci loxol ndeyjooram sooyoo sooy mooy li donga yi daan def di ngir ñu teg aw ñam ñu giiroo ndab la ka mujj a dugal loxoom fekku fa dara de kooku daa sooy. Cheikh Abdoul Khoudous nag daana wax ni ñun yaakaar borom Daarul Muxti day sooyunu ndax kuy wër nit Sëriñ Touba ba jàpp ci ki mu ni mooy sama loxoom ndeyjoor ki mu ni musuma tàggoog moom ci ak ndawam ak magam kon sooyoo. mu nekk itam ku yàlla dimbali mu am li nga xam ne mooy jikko yu rafet
ba tey noonu la naaru gànnaar ba waxee di wax ne ko alhuda wan nada wa xusnu sifaati naala minha muraaduhu ibra faati di wax ne mboolem xeetu jikko ju rafet mboolem xeetu njub mboolem xeetu tabe mboolem xeetu lu ñuy tagge doomu aadama mu fekkonte am magasin la Cheikh Ibra Faati moom daa yor caabi ja loolu nag la ko te jox mooy nekk gi nga xam ne moom la nekk nag Serigne Touba nangul ko guddi nangul ko bëccëg nga xam ne Serigne Touba day wax ne moom Cheikh Ibra Faati xam na ci moom loo xam ne kenn xamu ko loolu mooy wane ne kon seenub ànd bu yàgg la. borom Daaru Muxti laa yaakaar du ay wax jëf la war a doon moo mënoon ci ñett yi Serigne Touba wax ni murit bu ci tënku sa texe wér na bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat bu dee xidma jëfal sëriñ bi kenn dabu ci borom Daaru Muxti bu dee bëgg sëriñ bi muy bi xidmatin aw bi xubbin kenn dabu ci borom Daaru Muxti waxuma la sëriñ Touba waaye njabootu Serigne Touba gi ñoo ko gënaloon njabootu boppam te Serigne Touba borom Daaru Muxti neewul man Ceerno Serigne Touba moo ma gënal sama bopp waaye Serigne Touba moo ni Ceerno maa ko gënal boppam. Serigne Saalihu Mbàkke nafaana Allaahu barakaat yi doon na wax ne am na bis sax borom Daaru Muxti ak njabootu Serigne bi ci am sàq la leen fanaanal moom fanaan ca suufu sàq ma loolu li ñu ciy digg mooy kon jamono jafe woon na. waaye jamono li muy jafe-jafe gëm gi mu gëm sëriñam bi muy Serigne Touba bëgg gi mu bëgg Serigne Touba taxan na moom daawul jafe ci moom ngir Serigne Touba rek moo ko ñor. bon bis bi nag ñun fekke wuñ ko waaye ñun ñi nga xamante ni gannaaw borom Daarul Muxti lanu feeñ cofeel gi nu am ci moom mënu ko nattee ci ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak moom di ko gis mu di leen gis di wax ak ñoom. bis bu ñu xëyee gisatuñ ko bis la woon bu tiis a tiis ci moom na mu doone woon bisu mbégte ci borom Daarul Muxti mi nga xamante ni bis boobu ci lay gisantewaat ak boromam bis boobu ci la fekki Serigne Touba mbégte la woon ci moom waaye mag ñi ko dundoon nekkoon ak ñoom aw tiis la woon metti woon na lool ci ñoom ndax mag ñooñu bokk na ci Serigne Matar Masoogi Silla soo demee ci marché bi sëñ Moussa Ka defal borom Daarul Muxti ma ngay wax ci biir marché ba ni woy njàmme jooyalal Matar Masoogi bu xaru daganoon mu naa ni tooke di wane ni sëñ Matar Masoogi amoon na naqar ci dem ak borom Daaru Muxti ga bu fekkoonte ni xaru dafa dagan ci ab jullit kon day xaru naan poson ngir ànd ak borom Daarul Muxti kon loolu mooy wane ni bis bu tiis la woon sëñ Moussa Ka ma ngay wax ni garabi Daarul Muxti jàkkaam ji dem na ba ci jur gi bis boobu dafa feeñoon muy bàyyi may ñu yëgoon dem borom Daarul Muxti fi la wàccab liggéey itam ñu yóbbu ko fee waaw mu ngi fi nekk itam noo yoxee di jàng kaamil bi suba bu des baaree nu jàng ko ak kenn ko ne nga mën a jàng ci alxuraan bisu seet nga jàng ñaar fukki isib ak xasida yi ñu fiy jàng denc ko ca néegam boobee nga xamante ni fa la daan duggee xalwa daan fa jaamu yàlla muy baytil maamur yooyu nga xamante ni sëñ Modou Awa Balla mi ko njëkk a wuutu moom lañu ko uufal foofe mi ngi làqu 1943 boo dee xool boobaak léegi barab bi am na ñu fi njëkkoon a nekk ñaar ba ñett ba ci maam Modou Fatma si mi nga xam ne moo fi nekkoon ak sama waajur bu góor di Serigne Cheikh Samb sama waajur nag Serigne Cheikh Samb moom le 9 novembre 1982 la fi njëkk a ñëw guddi wala fi njëkk a fanaan muy bi Serigne Modou Awa Balla français moo ci ndigal suñu saab sa ak ndigal Serigne Modou Awa Balla loolu moo fi andi bis la woon bis bu tiis jële naa ci sëñ Abbas Mbàkke yal na sunu borom yokk ay leeram moom bi nga xamante ni bii
moo doon ñeenteelu xalifa borom Daarul Muxti mu wax ni demu borom Daaru Muxti mu ngi ko fekk Daaru Jóob mook sëriñ Amsatu Mbàkke dañu daan daje ci seen daara ba di fa wàcce kaamil waaye nee na ba ñu wàccee kaamil ba noppi dafa jóg mel ni kuy miir ngir nga xam ni ngir mu dellu néegam da doon jàppandu ci xeri sàkket yi ba egg ndeke booba tàggatoog borom Daarul Muxti ak dem nga moom la yëg ci aw yaramam. magam ñi nga xamante ni bii ñoo fi nekkoon itam keroog bi Serigne Cheikh Awa Balla bàyyi ko Ndakaaru fekk woo nañ ko téléphone ndax am na ku ñëwoon doon seet si borom Daarul Muxti li ñuy wax ay lampi fatafoor mu ñëw fi doon ko jaay si ñëw am fi bis ba bis booy dellu si walla am fi ay fan borom daaru ubbiwut jëmm joojee wax nañu ni moom demee Ndakaaru moo wax sëñ Cheikh Fatma ni ko man day dem naa daaru am naa fa diir waaye mënumaa gis borom daaru di dafa fatu xam naa boo ko mënoon a wax sëñ Cheikh Awa Balla fekk boobu sëñ Cheikh nga fa bi xew-xew bi xewee sëñ Cheikh Awa Balla lañu woo sëñ Cheikh Fatma ngir xamal ko ni ko na wax sëñ Cheikh Awa Balla ni ko borom daaru dafa tawat na ñëw seet si ko sëñ Cheikh Awa Balla jël saxaar mook rakkam sëriñ Ousmane Mbakke ak ñañu àndaloon wàcc Bambey nee na dañ leen a takkal mook sëñ Ousmane loolu sëñ Ibra Diop moom sëriñ Matar Samba Diop ma nga xamante ni bokkoon na ca mbooloo ma nee na sëñ Cheikh Awa Balla la ñu takkal fas ak sëñ Ousmane nun nu santu leen di dox sëñ Cheikh Awa Balla bi muy egsi daaru fekk na booba timis jot na ndax xew-xew bi mu xewee sëñ Modou Awa Balla dafa ñëw ci pénc bi di bégal waa Daaru Muxti di leen defal ay teraanga ngir rekk bañ xew-xew bi siiw bi sëñ Cheikh Awa Balla egsee nuyoo ak moom ci bayti ndax booba bayti gee mu tëdd benn la woon ci néeg yi mu daan jaamoo yàlla dafa amoon ñaari néeg maqaama Ibrahima la tuddi woon benn néeg ba bi ci des bayti ba mu fa fekkee sëñ Modou Awa Balla nag nuyoo ak moom ba noppi ni ko ana sëriñ bi mu ni ko mi ngi ci biir te Cheikh Awa Balla ni ko kon ma yegg nuyu ko bi moo ne sëñ Modou Awa Balla gannaaw sëñ Modou Awa Balla woo ko ni ko Cheikh sëñ bi kat sunu borom jëfandikoo na la ko soob ci moom sëñ Modou Maxtar yal na sunu borom dolli njëggal ci moom nettali na ko nee na waajuram sëñ Cheikh Awa Balla def ni sëñ Modou Awa Balla kon de mu julli timis waaye nee na bi mu taxawalee julli timis gi nee na julli li ci lu mat fukki ràkka yu mu sëlmalut ndax cofeel gi mu amoon ci borom daaru ba sëñ Modou Awa Balla moo ko ni Cheikh xoolal ci sëñ Modou Moustapha Cheikh xoolal ci sëñ Modou Mamoun xoolal ci sëñ Modou May muy ki wóotu sëriñ bi ki wóotu maam Cheikh Anta ki wóotu sëñ Massamba moo ko delloo si di sëñ Cheikh Awa Balla dellu see nag ci ak dal la ko sëñ Modou Awa Balla laaj ni ko ndax waxoon na la dara ci barab buñ koy denc sëñ Modou Mokhtar nee na sëñ Cheikh Awa Balla ni ko waaw moom day waxoon na ma ni romb jaanam ngee fañ ko lal ci bëy ci foofu mooy barabam kon bis boobu di yor yorub alxames sëñ Modou Awa Balla ñëw fekk ko ci néeg bi nga xamante ni tey booy dugg bayti mooy daaray kaamil juróom-ñeenti fan yi mu tëdd tawat ji ci néeg boobu la ko tëdd
juróom-ñeenti fan la ko tëdd. sëñ Moussa Ka nee na fukki fan ak juróom la xëy di bóoru ñu naa bayit mu dal di muuru. nitti fan ak ñeneent ci weeru Shahbaan la ni meles moom borom Daaru Muxti riir soodaan. kon fukki fan ak juróom la ko tëdd. juróom-ñeenti fan maanaam tawat ji mi ngi ko daaneel fukki fan ak juróom ci aw baraxlu bañ ca tegee juróom-ñeenti fan di ñaar fukki fan yi ak ñeent ci la wuy ji boroomam. wax nañ ni yor alxames googu sëñ Modou Awa Balla xëy si na ko mu tàngal loo ko attaaya. ba mu ko tàngalee di ko xool ba yàgg mu ni ko sëñ Modou Awa Balla ni borom Daaru Muxti sëñ bi day dem na, maam Cheikh Anta dem na, sëriñ Masamba dem na, yow de fi ñu toll yow la ñuy xoolee sëriñ bi, yow la ñuy xoolee sëriñ Touba. te yow sax sëriñ Touba moo la ne woon da nga fiy nekk ba mu soob la rek. borom Daaru Muxti ni ko bu ma soobatul nag ni ko Moodu dinaa la defal li yées ci am noon muy fekkee ak tal dal di tudd yàlla ruuxam gu tedd ga yéeg jëm ci boromam. mu doonoon bis bu doy waar ba ñu nekkee ba ca marax yu timis sëñ Cheikh Awa Balla ñëw ba mu waxee la ko waajuram waxoon ci lañu ko waajal li ñuy wax ñaanal, maanaam kër ak gu mujj sëñ Modou Habib doomam moo ko tàmbali. ñaan nga itam muy li ñuy wax jullee ñett ko def muy sëñ Cheikh Awa Balla, Cheikh Abdourahmane Mbacké ak Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. ku ñaan bi sëñ Cheikh ñaanee rocceeku sëñ Abdourahmane ñaan rocceeku Cheikh Abdoul Khoudous ñaan.